sëñ Mouhamad Lamine ñëwaat nag ci la mu doon wax ci njëlbéenu sëriñ bi ci wër bi mu doon def mu ne bi sëriñ Tuubaa di wër fu bari ci réew mi fu mu dem rek nit ña fa nekk dañ koy teeru ci cofeel ak nangul ko ngir njariñ lu bari li mu amaloon nit ñi lu bokkul ak xam-xam bu bari bi te wér ak diineem ju wér ji ñu xamoon ci moom. yàlla da koo xëppoon wërsëg bu bari lool te moom mësu ca am soxla boole ci lépp lu fanaan ci loxoom rek daa guddee ñëw ndax daawul tëye dara ci alali àdduna ab joxeem it amu ca xeej ak seen moo xam ngay mag wala ngay ndaw wala ngay góor wala ngay jigéen wala ngay asgor wala ngay ab jaam wala nga woomal wala nga ñàkk wala nga baax wala nga bon moom daal képp koo ko mas a tàllal sab loxo rek dina ko feesal dell ak alal te mas ta teg bëtam ci alali nit ñi lenn rek ka nekkoon alalam tey capitalam di jenn yitteem muy jublu yàlla sunu borom ci léppam. ginnaaw ba it dem na ca suufa suñu weex ña di gànnaar sëriñ sa foofa ijaasal nañ ko siyaare na leen siyaare na it bàmmeelu nit ñu baax ña fa nekk kilifa ya fa nekkoon mu daan leen jox alalam ba mujj naar yi sopp ko lool cofeel gu raw sax gi ko nit ñu ñuul ñi sopp naar yi di ko tagg rek nag daanañ jóge gànnaar sax ginnaaw bi di ñëw ba Sénégal di ko siyaare si ak di jariñu ci moom bi sëriñ bi ràññeekoo nii nag ci kawe nga xam ne amul kenn kuñ koy tëkkaleel ci doomi aadama yi di ndaw loo xam ne boo xoolee ñi ko seq ñenn ñi bàyyi lañ ci moom ñeneen ñi di ay doomi soxna ñeneen ñi di ay waxambaane te sëriñ Tuubaa di kenn ci seen biir ndax ci la am way jur wu jigéen ci la am way jur wu góor loolu nag daa taxoon doomi soxna yu baree bari amatuñu jàmm ndax daa mel ne ku siiwoon ci ñoom wala nga amoon daraja day mel ne danga koo ñàkk loolu nag tax ñu baree bari ci ñoom iñaane woon ko ki ñaan gi dem ba ëpp leen doole ba mënatuñ koo muñ ba mujj sax ñu di ko waxee ak di ko jëfe mu ne bi sëriñ bi soog a dem Mbàkke Bawol da daan julleendoo ak ñoom ci jenn jàkka waaye ni dongo yi meloon ci sëriñ bi te daawuñ nangu kenn jiitu ko loolaa tax ñu bari ca waa dëkk ba amoon ca lu leen naqari lool ba xajootuñu woon loolu nga xam ne sëriñ bi ci boppam daa mujj ber jàkkaam moo ko am mbooloom mujj nag far jàkkaam gën a bari nit mbooloom ma it gën a bari seen mbooloo loolu it gën a yokk seenu kañaan ak seenu mer ci moom naka noonu ceddo yi itam li ñu ko meree woon mooy li bàyyam nanguloon Lat Joor ci di diisoo ak moom ak di ko conseiller te Sëriñ Tuubaa nangul woon loolu ñoom dañoo jàppoon ni da leen a xeeb te daa xeeb bàyyam te daa xeeb li bàyyam nekkoon ak ñoom te moo ne mbir mi sax de demewul woon niñ ko foogee ndax moom sëriñ bi ci boppam bi mu nekkee ak bàyyam da koo wegoon lool ba amoon sax kersal jàkkaarloog moom di wax ak moom yenn yi moo tax bi nga xamee ne ànd gi bàyyam daan ànd ak buur yi da ko naqari sax da ko bind leetar daal dina ko tàqalikool ak buur yi àdduna yi ndax seen teraangay àdduna ji toroxtaangay ëllëg la leen di jural yowmal xiyaam su ko defee sëñ Mor Anta Sali it tontu ko ne ko li nga wax de doom dëgg la waaye nag doxiinu àdduna ak maslaan njaboot gi moo tax may jëflante ak ñoom mu ne lii nag ab nettali la bu yéeme nettali nañ ne bi nga xamee ne kenn ci jaraafi Lat Joor yi ñu di ko wax Birima Koddu Jóob ñëw na jébbalu ci Sëriñ Tuubaa te doonoon kuñ fonk lool ci ñoom amoon wàccuwaay bu kawe ci ñoom doonoon jàmbaar lool te doonoon ku bari alal te moom Ibrahima Koddu Jóob moomu dafa bokkoon ca ña demoon ca xareb Samba Sadio ba te jële woon fa alal ju baree bari Samba Sadio nag ab dëkk la bu nekk ca penkum jàmbur xare ba fa amoon mi ngi doonoon ci atum 1875 ci diggante Lat Joor Jóob ak Ahmadou Seexu Ba bañ xeexee nag tubaab yi jàppale Lat Joor ba mu gañe xare ba daldi rey Ahmadou Seexu bi xare bi jeexee nag ñu amee ca màng mu baree bari ci alal ak i gone ak i jigéen te booba ñi àndoon ak Ahmadou Seexu waa réew mi rekk lañu di ay jullit ci diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor loolu nag moo taxoon Lat Joor bi mu gañee xare bi ginnaaw daf ne woon ci lislaam lay àttewoo mu laaj sëriñ si fi nekkoon ci mbirum waa Samba Sadio yooyu laaj ca ndax seen alal dagan na wala déet ak it ndax prisonniers yañ fa jàpp sañ nañ leen def ay jaam bi Lat Joor laajee lii nag am kilifa yi diine yu nekkoon ci réew mi yu def fatwa ne ko mépp màng mu ñu jëlee ca Samba Sadio dagan na ndax Ahmadou Seexu da doon woote ak nubuwa maanaam Ahmadou Seexu da doon wax ne moom ab yonent la te loolu ku ko def sa deret dagan na dañ laa war a way jël sa alal ci noonu nag ci lañ wéyalee atte boobu nga xam ne moom la boroom xam-xam yi def sëñ Mouhamadou Lamine nee na loolu ñu wax ne Ahmadou Seexu da doon woote ak yonent nag teguñ ko fenn te amuñ ci benn firnde bu wér buñ mën a sukkandikoo waaye la waraloon xare ba moom yeneeni mbir la yoo xam ne ña xam-xam nañ te jarul di nettali fii di gën a guddal bi nga xamee ni Ibrahima Koddu Jóob moomu jébbaloo na nag Sëriñ Tuubaa da koo digal ne ko na nga tàqalikoo ak bépp alal boo amoon ca xareb Samba Sadio ba ak mbooleem prisonnier ya nga fa jàppoon
te def leen ay jaam na nga tàqalikoo ak ñoom. Ibrahima koddu it daal di jëfee ndigal loolu ko Sëriñ Tuubaa jox ànd ca xol bu sedd guy. bi nga xamante ni bi Lat Joor gis na lii Birima koddu def nag mu seetlu ne kon daa mel ne Sëriñ Tuubaa moom dafa diingat fatwa bi kilifay diine yi defoon. loolu nag gën a yokk merum Lat Joor ak ña àndoon ak moom ci sëriñ bi. sëñ Mouhamad Lamine nee nañ ma sax ginnaaw bi gàngooru Lat Joor gi dañoo indi Ibrahima koddu jóg ci kanamu Lat Joor daal di ne ko waaw ana lu tax nga bokk ak ñun ndabul teraanga ba mu neex la nga sepp ci sa loxo te yemoo sax ci sepp sa loxo waaye da nga ca xëpp suuf. Ibrahima koddu ne leen li ma def de jubluwuma ci naqaral leen waaye bi ma bokkee ak yéen ndab loolu damay lekk ba mu yàgg rek mu mel ne weñ dama sërax dugguma ma ne bërit ba mel ne li may def tayatuma ko. sëñ Mouhamad Lamine nee na loolu Ibrahima koddu di wax naan dafa mel ne weñ dama sërax lim ci jublu mooy day misaal ni nga xam ne noonu la ko lislaam duggee ci xolam ak keroog ba mu ne jàkk Sëriñ Tuubaa la mu yëg ci biir xolam nga xam ne xolam yëgatul dara lu dul yàlla ak topp sëriñ bi rek. loola moom lay misaal ci weñ wu ko sarax nga xam ne la muy def day mel ne dootu ci ànd ak sago. bi Ibrahima koddu waxee lii ceddo yi nag ñoom it ñu comprendre ko bu baax xam ne li mu wax dëgg la ci moom ñu nangul ko ngàntam ci lañ daal di màndu ci ay mbiram. ginnaaw bi nag ci la Lat Joor Jóob tàmbalee di naxanteeg sëriñ bi ngir bëgg mu wuy si ko pour mu mën a waxtaan ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo dagaloon màng mañ jëlee ca xareb Samba Sadio ak seen deret di ko bind ay leetar wala sax mu yónni ndaw ci moom waaye saa yu ko woowee rek sëriñ bi gàntu te saa yu ko bindee sëriñ bi dina ko tontu saa yu ko yónnee ndawit sëriñ bi dina tontu ndaw la waaye nag dem mukk moom. am na ci ndaw loo xam ne ba ko Lat Joor yónnee ba muy dem Sëriñ Tuubaa dane ko soo demee neel dameel bi dama rusa yëkkati samay tànk malaaka yi di ma gis may dem ci beneen buur bu dul yàlla. sëñ Mouhamad Lamine mu ne déggee naa ci kenn ci magi murid yi ku ñuy wax sëriñ Adama Sall moom sëñ Adama Sall nag cosaanam Jolof la mu nettalee ma ne ma bataaxal bi Sëriñ Tuubaa mujjee bind Lat Joor ci mbir moom mu may wax moom sëñ Adama Sall moo ko yóbbu woon te ca biir leetar ba sax sëriñ bi wax na ca Lat Joor ne ko ku ñuy wax Muhammad ibnu Maslamata di nee na al aalimu ala baabi sultaani ka zubaabi ala al azirati mu ne ko boroom xam-xam bu ñuy wax Muhammad ibnu Maslamata nee na boroom xam-xam buy dem ci kër buuri àdduna mi ngi mel ne weñ wu dal ci ay xayta. sëñ Adama Sall nee na bi ma joxee Lat Joor leetar bi da koo jëlaat jox ko Xaalima Jaxate Kala ngir mu jàng ko fekk na booba Xaalima Jaxate Kala ci boppam mooy ki defoon fatwa boobu nga xam ne moo daganal alal ji ñu jëlee woon ca xareb Samba Sadio. bi Xaali jàngee bataaxal bi rek daa dal di mel ne ku tiit dal di ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lat Joor ne ko lu xew xanaa daa wax lu ëpp. Xaali ne ko waaw wax na lu rëy de waaye nag waxul ak yow man mii la ko wax. Lat Joor ne ko waaye ak lu mën a xew rek wax ma li mu wax. Xaali ne ko moom de nee na ku ñuy wax Muhammad ibnu Maslamata nee na boroom xam-xam buy dem ci kër buurub àdduna mi ngi mel ne weñ wu dal ci ay xayta. Lat Joor ne ko yow de Xaali dangaa jàpp ne yow lay waxal waaye yaamata ne ndax yow la def weñ wi man mu def ma la ja des. daldi ne ko waa Xaali mbirum Ahmadu Bamba mi noo ko gisee ak loo xalaat ne moo ci pexe. Xaalima Jaxate ne ko man de li ma ci gis mooy bañ a joteeg moom dara ndax songo ak moom kat danger bu rëy la te xam naa ne ku bëreeg moom ba daan ko di nga am jaloore judul fay mukk waaye ku bëreeg moom ba mu daan la it di nga am gàcce gudul fay ba mukk te yaakaar naa lool nag ku bëreeg moom ku ne di nga daanu. Lat Joor daal dina Xaali ne ko li nga wax de mooy dëgg te wolof yi sax nee nañ déeg jaañ bi du tee góob. Xaali ne ko waaw kay yaakaar naa daal noonu mooy gën. Lat Joor ne ko kon nag nañ ko def ne jànj boobu rek. ci noonu la mujjee Lat Joor amatul soxla ci moom lijjanteetul ay mbiram te sàkkootul ci moom dara it kon loolu Lat Joor di wax naan déeg jànj du tee góob léebu wolof la woo xam ne jublu gi fii mooy dafa bëgg a wax rek ne ginnaaw mënuluñ ko dara nañ ko fi romb rek te nekk ci sunu mbir bopp bañ a am ci moom soxla. nañ ko jàppee rek ni ab jànj boo xam ne dafa nekk ci ab tool na ko borom tool ba di wëree te du ko yàqal ab liggéeyam. nettali bii nag beneen nettali la bu gën a yéeme te gën a doy waar te daa soqi ko ci nettali bee weesu ndax bi nga xamee ne Lat Joor dafa mujj màndu ci mbiri sëriñ bi bindatu ko leetar woolootu ko yàlla dafa dogal nag Lat Joor ci tukkeem yooyu mu daan faral di def am ci yoon woo xam ne moo Xaalima Jaxate Kala ñoo ànd dem ci dëkk boo xam ne daa nekk fu jege dëkk bu Sëriñ Tuubaa nekkoon. bi sëriñ bi déggee ne Lat Joor ñëw na ci dëkk bi sëriñ bi yégee ne Lat Joor ñëw na ci dëkk bu ko jege te mu dégg ne moo Xaalima Jaxate ànd ci la ne kon day dem nuyu ji Xaalima Jaxate ndax am na yaari mbir yum seq ak moom yu war a sàmm
ba ci njëkk mooy am na lu ko xaali jàngal ci xam-xam te nee ñu man allamaka xarfan fa huwa mawlaak maanaam ku la xamal donte lu toll ni aw araf la sax kooku sa kilifa la. beneen ba ca topp mooy xaali ma jaxate daa nekkoon xaritu way juram te di soppeem te loolu it sëriñ bi war koo sàmm bu baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon inna min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi bokk na ci fonk say waajur di sàmm kóllëre ci ñamu seqaloon ay relation yu baax. bi sëriñ bi ñëwee nag daa fekk Lat Joor ak xaali ma jaxate toog ci benn lal bi ñëwee mu nuyu leen nuyoo ba ànd ak worma daldi toog ci suuf si moom nanguwu la sax toog ci basan gañ fa laloon. naka mu toog rek ab diir daldi ne xaali ma jaxate yow de yaa ma tax a jóg dama la fay dégg ñëwoon di la nuyu si rek. bi sëriñ Tuubaa waxee lii nag Lat Joor daldi xam la mu ca jublu xam ne kon moom sëriñ bi jógul ngir moom te loolu it dina dindi tuuma ci ku naroon a jortu ne sëriñ Tuubaa dafa soppi aw gisiin ci buur yi ba tax muy ñëw di nuyu si Lat Joor. Lat Joor daldi wax xaali ne ko waaw xaali sunu waa jii de yàgg nañoo bëgg gisee ak moom lool ngir waxtaan ak moom ca mbir moomee waaye mu jafe woon lool nag ba tey jii yàlla dogal ko kon nag nañ leeral mbir mi fii balaa dem. xaali ma jaxate ne ko waaw loolu de dëgg la ndax man de maa waxoon ne Ahmadu Seyxu da doon woote ak yonent kon kooku dañoo war a xeex ak moom te dereetam moom ña mu àndal ak seen alal ak ña ñu ko jàppee lépp dagan na. bi xaali waxee lii nag daal di ne tekk mbooloo ma fa nekkoon nit ñëpp ne tekk ab diir ba mu yàgg sëriñ Tuubaa daal di ne xaali ma jaxate li nga wax nii dangaa bëgg ma tontu la ci wala. xaali ne ko waaw bi may wax de bëgg nga tontu maa tax may wax. sëriñ Tuubaa ne ko ndax jox nga ma ndigal ngir ma tontu la. xaali ne ko waaw jox naa la ci ndigal kay. sëriñ bi ne ko li nga wax ne Ahmadu Seyxu da doon woote ak yonent ba tax nga daganal deretam ak alalam kan moo ko seede. xaali ne ko loolu waa Kajoor seede nañ ko. sëñ Tuubaa ne ko waa Kajoor ay noonam lañ ji te ñoom la doon xeexal wala léegi da ngay nangu ab noon di seede ab noonam. xaali ne ko déedéet duma ko nangu de waaye waa Sàmba Saajo it seede nañ ko. sëriñ bi ne ko déet waa Sàmba Saajo ko dégguñ ci mbir mi dara ñoom dañoo jekki-jekki rek xare bi jógee fu ne penkook soow dal ci seen kaw waaye xamuñ woon lu xew xamuñ woon it kan ak kan a jote ba xeex bi am. bi sëriñ bi tontoo lii nag xaali ma jaxate ne tekk mbooloo ma te tekk ab diir kenn waxul ba mu yàgg xaali ne ko yow de doom dañ la doon yóbbu ca yàlla waaye njëkk nga nu fa maa ngi lay ndokkeel nag dellu di la ndokkeel bu baax. ci nii daal la mbir ma demee ci diggante Lat Joor ak xaali ñu daal di mujj jàmmoonteeg moom mbir ma daal di leer sëriñ bi tàggoo ak ñoom dellu këram. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na bi mbir mi demee nii nag nga xam ne ceddo yi ak sëriñ si ñëpp maase woon nañ wan ko ginnaaw sëriñ bi moom jooyal mbiram mépp ca yàlla ndax yàlla moom moo bind jaam ñi te mi ngi gis lépp te xam na kay yàq ak kay defar. lii daal mooy kàttanu ngëmam akuk dogoom moom sëriñ Tuubaa. naka noonu it ay taalibeem noonu lañu dëgëree te amuk dogu ndax ñoom it metti woon na ci ñoom lool waaye lépp rek dañ koo dékku muñ ko xeex nañu ak ñoom fu ne. léeg-léeg nga gis ci murid yoo xam ne dañuy doon ay boroomi jël di ay daanukat am na ci ñoom dañuy yëg ci kaw garab ba ca njobaxtan la jiital seen bopp daanu ci suuf te du ko wàññi dara. nga gis ca koo xam ne it day fekk sawara way tàkk mu dugg ci biir génnaat te dara du ko dal. buñ daan yëkkati xaside yi ci barab yi doomi soxna yi di nekk da leen daan naqari lool ba ñuy xeex ak ñoom waaye murid yi moom lii deful benn jeexit ci ñu découragé wala ñu xaddi. da nga cey gis murid boo xam ne dañ koy dóor ba yeew ay loxoom ci ginnaawam wala ñu nangu seeni alal wala seen mbokk génne leen lépp rek ngir bëgg leen a tasaare ak bëgg ñu woon ginnaaw Serigne Touba. waaye daa mel ne mbugal mu metti mii ñu leen doon def daa yokk seenu bëgg Serigne Touba far ñu gën koo dëgmal nag. sëñ Mouhamadou Lamine nee na lii daal secret sunu borom la boo xam ne dafa ànd ak baatinu Serigne Touba tàbbi ci seeni xol ñoom taalibe yi. mu ne bi murid yi nekkee ci tolluwaay yu metti yi nag sëriñ bi daan leen defal bu baax ak di gën a yëkkati seen yitte ca yittey saxaaba ya àndoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax naan ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat daj nañ lu gën a metti fuuf li ngeen daj ndax ñoom kat rey nañ leen ci yoonu yàlla lakk nañ leen ci sawara nangu seeni alal génnee leen seeni kër te loola lépp wàññiwul dara ci seen pas-pas ba yàlla tagg leen ci alxuraan ne leen lil fuqaraa il muhaajiriina allazina uxriju min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwanan wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. sëriñ bi ne leen
xanaa xamu leen ne saxaaba yooyu ñooy seen baay ci diine kon nag bu ma dégg kenn ci yéen koy jàmbat mbaa muy saalit ndax la saxaaba yi bëggoon rek moo ngeen bëgg kon fañ jaaroon war ngeen faa mën a jaar te roy ci ñoom roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sunu borom nee nañu mooy royukaay bi gën a mat laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir sëriñ bi ne leen ku leen def lu ñaaw na ngeen ko fayee lu rafet idfa billati hiya ahsanu fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqiha illa allazina sabaru wa ma yulaqiha illa zu xadin azim te loolu nag ab muñkat rek moo ko mën a dékku daal ne leen na ngeen teg ci seen kanam li sunu borom di wax naan bu bis penc ba mbooloo mu ne ci turu këleen jiite la leen sunu borom di woo yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim sëñ Mouhamad Lamine nee na bu murid yi masaa dégg soññee yu mel nii jógee ci Sëriñ Tuubaa dañ daan yeesaat peq dolli ko lool ak cawarte ak mbégte ba àgg sax ci di yuuxu ak di fecc ci diir bii nag sëriñ bi taalif na ci lu baree bari ci ay téere yenn yi di ay téere xam-xam yi ci des di ay xasida yu mu taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diir boobu ci la bindee masaalikul jinaan di téere boo xam ne amul bu ni mel ci tasawuf mu def ko ci lu mat junniy bayit ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñett ba tey it ci jamono yi ci la Sëriñ Tuubaa wàccee ñu bari ci magi murid yi ku mel ne Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Sarr Njaañ maam Cheikh Anta sëñ Adama Gueye sëñ Daaru Asan Njaay ak ñu demee ni ñoom mu ne nag bi sëriñ bi nekkee Mbàkke Bawol mook taalibe bi te lor yi ñu leen daan lor metti ci ñoom lool bañ demee ba lor yee jéggi dayo te ña leen ko doon def di nit ñu baax ak i kàccoor ci la sëriñ bi toxoo Mbàkke Bawol dem sañ ci dëkkub boppam bi mu njëkk am di Daaru Salaam ci weeru diggi ba ci atum 1304 war a dëppoog 1886 ci atum tubaab mu daal di sori nit ñi tuuti ngir bëgg jàmm waaye ba mu demee Daaru Salaam it daa mel ne lor ya ko ceddo yu doon lor ak sëriñ si daa gën a yokk mu dëkk foofu ci Daaru Salaam lu jege at yàlla dimbali ko ay mbiram jub xocc dongo yi di gën a yokk saa su ne ña ko fay fekk di gën a bari wërsëg wi bari lool ba mel ne ab taw ci jamono yii ci la sëriñ bi jàll ca kanamu Daaru Salaam lu war a toll ci juróom wala juróom benn kilomètre sanc fa dëkkam bii di Touba mi ngi ko sanc ci mujjuk atum 1305 hijriya wala ci njëlbeenu 1306 loolu nag mooy dëppoog 1888 ci atum tubaab bi mu ko sancee nag ci la fa toxal njaboot gi sëñ Mouhamad Lamine nee na sama sëriñ ba Cheikh Mouhamadul Fadil mii ñaareelu xalifab sëriñ Touba nettali na ma ne sëñ Modou Moustapha mi njëkk a wutu sëriñ Touba mi ngi ganee àdduna ca Daaru Salaam ci guddik àjjuma fukki fan ak benn ci weeru tamxarit ci atum 1306 hijriya muy dëppoog 1888 ci atum tubaab lu jiitu sëriñ Touba di toxu Touba ndax nee ñu sëriñ baa ngi ñëw Touba ci weeru maamu koor wa muy jumaada saani sëriñ Fàllu nee na man mii it ci at mooma laa gane àdduna ca guddik Kazu Rajab ga Cheikh Mouhamadou Lamine nee na boo seetloo ñoom ñaar seen diggante muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil juróom benn weer ak fukki fan ak juróom ñaar rek lañ magantee yàlla na leen yàlla barkeel mu ne kii di Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mi nga xam ne nag mook Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo bokk wenn way juru jigéen moom mi ngi gane àdduna ci atum 1308 wala 1309 loolu nag mooy tolloog 1890 wala 1891 sëriñ bi sanc na Touba dëkk fa bi mu fa nekkee it toogul woon benn barab rek waaye daa sancoon yeneeni barab ci wet gi léeg-léeg mu nekk fii léeg-léeg mu nekk feneen fu mel ne Daarul Minan Daaru Rahman tolloog fii kër sëñ Souhaïbou bu nekk tey ak fu mel ne Daarul Xuddus bi sëriñ bi nekkee Touba nag ba ni mu fatuxoo dem Mbàkke Baari li fa am ci xew-xew yu wuute yàlla rek a ko xam muy xew-xew yu am ci diggam ak boroomam ak ci diggam ak boppam ak ci diggam ak ay taalibeem ci xeetu tarbiya ak tarxiya ga mu leen doon def ak na mu leen doon jàngale ci ay tawaalifam ak li xewoon ci diggam ak doomi soxna yi nga xam ne dañ koo mere woon ngir dongo yi ñu amoon dañoo jébbaloon ci sëriñ bi ceddo yi nga xam ne ñoom it seeni àndandoo yu bari dañoo jébbaloon ci moom moo tax ñu mere woon ko lool amoon fiiraange lool ci moom diggante bii daal sëriñ Touba dañ na fi loo xam ne ku dul yàlla mi dara umpul rek xamoo ko waaye nag ala kulli xaal sëriñ bi moom mbiram yàllaa ko baaxal jubal ko mu di àndoon ak moom it noonu ku ànd ak moom rek say mbir jub moo tax saa su ne ñu daan dolliku te kum defar ba yeewi la boo demee defar say ñoñ nii rekk daal la mbiram daan doxee ba ni yàlla dogalee ay yëngu-yëngu am yoo xam ne
moo sabab tukki géej gi wa an yaquuda linnabi fi abadin bi nuqubi salaamay almuqarribi bil irti'aan wal maxtami subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillaahi rabbil aalamiin